السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي ريومي بوكي أفريك نونغي يكتي سنو كادو تشنديغلول سيرين عبد الفتاح gannaaw ba mu jotee ndigal lu bàyyeekoo ci sëriñ Abu Baraka jaar ci sëriñ Bachiru mi jëwriñam sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci seen bis bi nga xam ne wuy si woon ngeen ko ci ànd kook ñoom mu di leen xamal ne nag bi ko sëriñ Abo joxe ndigal daf ko joxaale ndigalul dem ba ca sëriñ Touba sëriñ Mouhamadul Muntaqa mu xamal ko ne ko sa bisub way jur ba ak seeti na soo ne ñu def ko ren ñu def ko nañu ko daa defe soo ne it na fi yam kenn duutu ko waxtaane desu ko naane ti am ndox ndax kër sëriñ Fallu akuk taalibe moo demee noonu yilla ji tax ñuy woote bis bi nag am na lay wu leer nañ wu tege ci texte ginnaaw ci officiel lañ nekk bu ñu demee ci alquran danañ ca fekk wa wassayna al insana bi walidayhi loolu li waraloon suñu borom wàcce ko am na saxaabi bu ñuy wax Saad ibnu Abi Waqaas radiyallahu anhu ba mu duggee ci lislaam yaayam da ko ba mu ñëw mu ne ko léegi danga may wax ne mag nga lu la neex tànn waaye soo génnut ci loolu nga dugg dootuma toog ci kër dootuma lekk dootuma naan ba mu dawee ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi ne ko demal wax ak moom ba muy toog ci kër di lekk di naan lum la wax nangul ba mu des génn ci pas-pas bi nag moom la alquran di wax naan fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunia maarufa kon yàlla moo fab nit dénk ko way juram waaye fabaat way juram dénkaat ko nit waaye bu ñu demee ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ca fekk muy wax ne ngërëmul yàlla jullit bu ko bëgg mi ngi gën a gaawee ci am ndigalul way juram ridallahi fi ridal walidain wa soxtullahi fi soxtil walidain dellu ca teg ne kuy jaamu yàlla nam ko war a jaamoo ci pas-pas bu dëgër boole kook di topp ay way juram gannaaw bu mu joxee yàlla wàllam donte yàlla moom lépp na ko wóor ne fii lay tàmbalee gis teraanga te bu ëllëgee lay raw al abdul mutiu li walidayhi wal mutii li rabbil alamin fi ala illiyin kon foofu la ñu teg woote bi du luñ sos sëñ Fallu Mbakke moo ko daan def ci ak dundam ba bi mu fi bëgg a bàyyi ko mu batale ko ñi ko fi jëkk a wóotu ka ca jiitu du sëriñ Maodo Bousso Dieng ak alxaaji Baara kenn ku ci nekk yoroon na ko yorin wu rafet ba ni ko yàlla indee ci loxoy sëriñ Abu Baraka yàlla na gën a yàgg ci loxoom te saa bu geesoo gis njaboot gi ñëpp topp ci ginnaawam Sëñ Fallu moomu nag ñuy topp ndigalam moo doonoon kan moo doonoon borom pas-pas bu dëgër doonte woote yi bari na lool waaye ñaari tomb dong lañ ciy indi yoo xam ne benn du ci mat ab minute ñu xool ba xam jar na wuy ji walla jaru ko bu fekkee jamono daa dem ba pas-pas tàmbale xumaag te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne pas-pas moo ko weñ ak ko weñ ñoo niroo weñ gu ñuul bu ñu ko dàggiwul rek mën naa maax buñ demee ba pas-pas yi ñii di
sikki sàkk ba xam lañ façon moom la wala du moom jar nañu woote waxtaane pas-pas bi Sëñ Fallu yoroon digganteem ak yàlla. am na ci mbindam te bokk yi ku bind yomb naa waxtaane lool bi ko nit ñi jàmbatee njàmbat yu bari ku nekk soxlaam daa wëlbatiku jàkkaarloog boroomam subhanahu wa taala jëfandikoo ci mbindin wi luy wone pas-pas bu dëgër bu mu fas digganteem ak yàlla bi muy wax naan la li gayrika la nashku ilaahal wara amra bu dul yow du kenn ku ñuy jàmbat njàmbat yi moo ne booba borom Tuubaa mi ngi fi woon xamoon na ko waaye daa teg borom Tuubaa fa mu ko war a teg waaye bu yàlla teewee it mu teg fa mu war a teg yàlla waaye bu doon woote waxtaanu pas-pasam ba jar na ko ci sikki sàkk gi nit ñi sikki sàkk ci seen pas-pas waaye bu doon ak taalibe it mu jar ko ndax am na baat bu nit ñi jëfandikoo di ko jëfandikoo ci ku nekk naan diw daa jaay ak taalibe ak njureelam jëndee ko taalibe loolu ku ko waxati war naa am lu mu ci jox Sëñ Fallu ndax moo ko jëkk a def moo ko jëkk a wax moom rek lañ gisagoon mu bind waxanteeg Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom ci mbind Sëriñ Tuubaa tontu ko ci mbind mën naa am nag yeneen waaye yooyu feeñaguñ kon bu ca feeñ rek fekki booba ba muy laata jaayanteeg moom dafa dàq ci saasi njureel gi dox seen diggante yaa ayyuha cheikhu nafis la wax yow sëriñ bi nafis nag neexut yombut am baat bu koy tekk ci wolof yombut ndax lu cher bokkut ak lu ñuy jaayee njëg gu bari lu ñuy jaayee njëg gu bari cherut ndax am nañu ko yàlla man loo waaye lu cher mooy loo xam ne jaayut lu cher mooy lu jaayut mu ne ko bi'atu bunuwwatiya bil irada loolu ba mu ko bindeek léegi junj naa ko léegi mbindi feeñaatagut kon bu ñu woote woon ngir waxtaanee jamono yi nga xam ne lu nekk mi ngi fëf nit ñi ñu di ko tudd ak taalibe jaroon na wooteel Sëñ Fallu ci bisam bi waxtaane ak taalibe fu muy tàmbalee ak fu muy yem waaye it wéeru ci yàlla bàyyee kook sa bopp Sëriñ Bachiru moom Sëñ Abdul Xaadir junj na ko léegi lu wér la na mu demee mooy fii la toog ci jumaa ji ndax moo mosoon naa doon imam ji di xóotu ba mu yàgg ñi ko xam nañ ne am nag soppiku ci kanam gi ba mi ngi tuur ay xéewal mi ngi jooy ñu téye loolu dem ca ëllëg sa muy julli di runge saar yi runge mooy jóge ci fii dem ca fee ku mëkkul alxuraan mënoo ko ñu ne ko ñaar yooyu jaaxal nañu lool nu mën a amee xutuba yi am na ci yoo xam ne yaa ko bind alxuraan ji ak ñëpp ko bokk waaye am nga ci sax may mu ne leen damaa gis ci sàppe si ak nite ma dikkal ak nite moo ma dikkal ma gis ci sàppe si ñoo xam ne ci laa xame ne doonatuma ndaw te mag ku dem mu dem ku demut mag dem ma gis ci sama biir kër ay gunóor yu sew yuy ñuri ragaluma fa ma jëm de waaye gunóor yooyu daal la sama xel na yar ak nite dikkal ma tuur xéwal yooyu wala ma jaxase saar yi ñu ne ko bay boo nga sàkk ci pexe de mu ne sàkk naa ci pexe ba noppi ñu ne ko pexe moo ci sàkk mu ne bàyyee naa leen ak yàlla loola la ciy firnde kaye bii ma yor xabaar bu yees peq la mbooleem lu Sëñ Fallu amoon ci alal moom lañ ci bind waaye tey kuñ ko bëggoon a féetale ne la boo ko jëlee doo jëlaat doo amaat leneen doo ko nangu xam nga lu ci nekk mooy dara bu lal bu weex potu suukar ñaari siisi dénk ak jaarooy nopp xeet yooyu dong moo ci ne gàññ li ci gën a cher ab wata la woon 700 000 francs lañ bind ci kaye bi ma yor nii doomam ju góor ju nekk
18 000 francs nga am ci moom ci xayma bi doomam ju jigéen 9 000 francs 18 000 dollars sax mënut a yor nit juróom fukki at waxuma laa 18 000 francs kon ku doyloo woon yàlla la suñ teegoon fii di lim di xamal nit ñi mooy kan ba benn bu ci nekk jar wooteel ko danañu fi yàgg lool kon foofu laa koy tënk ba ñu fekkewaat ko jàmm ñu jox ko ñeneen ñu gën koo leeral bu loolu weesoo sëriñ bi bala ñoo ñëw ci ministre bi mi ngi sant bokk yépp di ci jiital sëriñ Muntaxa ndax junju naa ko ci tàmbali bi ba mu ca demee di ko laaj ndigal yëgalu ko woon da ko doon laaj ndigal su ne ko woon duñ ko def ren moom duñ ko def waaye cant gi mooy lim ci joxewaat ndigal ñu def ko nañ ko daa defee loolu suñu banque ko ci sant di ko ci ñaanal yàlla suñu borom gunge ko ci yan bi ba mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale ci jàmm ak salaam te ñu fekkee ko ñun ñëpp ci ginnaawam. di sant itam mbooleem njaboot gi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di ñu jege lool ci bokk ak ñi nga xam ne bokk yi gën a yaatu moo nu boole muy bokku pas-pas ndax fan yii dégg nañ fi ñuy laaj ku nekk ana waa dëkk sàngam kon woote bi mu woote woon ne bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn ñëpp wuy si nañ ko loolu moo taxoon ñu ne nañ junj tomb yu gàtt ci li tax ñu doon leen woo ndax ku la woo war na laa wax wala mu jox la kon sëriñ baa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax di fasaat kóllëre gi ci ñi nga xam ne jotoon nañ ko séq ñi nga xam ne it ren lañ soog a ñëw ñu xam ne lebal nañ koo xam ne du ko dese mukk pusa ba réer ci loxoom jërë ngeen jëf. gannaaw loolu nag ministre Makhtar Ba wala moo tuddee ko ni ñu ko tuddee rek Matar Ba sëriñ baa ngi lay fay di loo ab nuyoo di la ñaan nuyoo bi mu tàmbale ko ci ñim dëkkal fii li ko tàmbale ci kenn ku am ab néeg rek boo xam ne moo ko moom di kilifa ak néeg ba ak boroom kër gi nga xam ne ci la néeg ba nekk ak délégué de quartier bi chef de quartier bi chef de village maire sous-préfet préfet gouverneur ba ci yéen ba ci premier ministre nga xamal ko ne ko xamalal président ne ko sëriñ bi gis na ndaw yi mu ko yónnee da ko yëgaloon bésub Sëriñ Fallu bi ni mu ko yëgale woon réew mi yépp rek ndax fépp moom bàyyiwut fenn ñépp bàyyiwut kenn waaye ba mu ko yëgee it te jëm ci def da ca gën a fës ñu mën koo teg loxo rek mooy yow mi moo la yabal nga ñëw ne moo ma yabal maag diw ak diw ak diw te jamono da ngay bàyyi dara rek def dara bàyyi googu ngeen bàyyi dara ñëwal ko rëy na ci moom lool. naw bu loolu weesoo it mi ngi lay ñaan yow itam ñaan da nga ne ko yaa ngi ñaan mu ñaanal réew mi dana ñaanal réew mi jàmm sax fi ak ku yokkute waaye moom itam dana la yónni ci moom nga ñaanal ko mu gën a yërëm way néew doole yi ndax li tax mu di ko wax mooy Sëriñ Fallu kat naka jekk way néew doole yi la daa àndal moo doonoon seen wéttal ku ci baayam masa génn àdduna mooy doon sa baay jigéen ji ci soxna borom këram masa génn àdduna it taxawaay ba borom kër daan taxaw ci dundal ak aar moo ko daa warlu kon kàttan gi ko suñu borom jox jaarale ko ci loxoy nit ñi na ci jëfandikoo yërmande ndax bala ñoo xam borom doole jëfandikoo doole jot bu jëfandikoo doole jotee mu yiir ñam war a yiir duñ ko fàtte te danañ xam ne borom doole la te jox doole la kon mi ngi koy soññ ci googu fànn bu baax
muy dox di geesu na ko Serigne Saliou waxe woon bu yàggutoo loolu ñëpp ñu bari fekk na ko wala ñu dégg ko di dox du geesu njaboot gi bu baax léeg-léeg it mu waddal dara ay benn for loolu it du ci wàññi dara ndax it maa ngi dégg démb benn xakim buy wax ne fu ak déem nekk jër sa wax ndax da ngay seen tànk yi bari fa lool bu ko defee nag la ko fa waral mooy la cay wadde ñu di ko for doonte déem yàlla ko fa def waaye teewul nit ñëpp am nañu yitte kenn ku ci nekk na ko déglu lu mu ko wax mu xool lam ca man lam ca mënut it mu dalal xelam ba mu def ca yaakaaram kàddu yooyu daal la sëriñ bi waxoon ne nañ ko jottali di ñaan it nga santal ko yow yéen Maxtar Ba ñi ngeen àndal ñëpp muy aw góor ak ku jigéen ñi ñëw ak ñu ñëwut ñëpp nga xamal leen ne daal sëriñ bi moom sant na yàlla bu baax bi ko yàlla boolee ci ñoo xam ne duñu jàmbat duñu ñaxtu ndax ndénkaaneel suñu borom lañ ñu ngi sant di gërëm lu ci jub rek maa fàttewut na ma ko sëriñ Abdul Fatah waxe woon lu ci mel ne nit ci man la maa neexutum xel njaboot gi yëpp it ñi ngi àndaat di ñaanal sëriñ Abdul Fatah jëwriñ gii mu doon jëwriñu sëriñ bi gën a yàgg ndax man nag yàlla na gën a yàgg lii mu ci defagun ndax jiital gi ko njaboot gi jiital ci ndigalu sëriñ Abo jaarale ko sëriñ Bas njaboot gi gis nañ ci seen bopp bu baax ndax moom day mi ngi leen di geesu bu baax ci seeni yittey bopp yittey adduna yi rek damaa am lii damaa am laa mu jóg bu ñëwee nekkal fa sëriñ Abo teewal ko fa nam ko fa war a teewale sëriñ bi ñi ngi lay ñaan nga ñaanal ko ñun ñëpp lay ñaanal nga yàgg fi te wér te bokk fekk sëriñ Muntaxa ak sa bokk yépp lu yàgga yàgg la Sëriñ Fallu waxoon benn waay moom laay jeexale waaye daa ñëw ne ko dama ànd ak borom baraag bi ba gisatuma ko Cheikh Moustapha nekk fi ma ànd ak moom ba gisatuma ko ma ñëw fii fi yow nag mu ne ko ngir lan mu ne ko fas yéene ànd ak yow lu yàgg mu ne ko bul noppi yow na nga ko def sa wérd gannaaw ko àndu nga bëgg a topp ca ka ca des loolu moom def digal na la nga def ko sa wérd yow kon nag sëriñ bi yàlla na ngeen fi yàgg lu yàgg di sant ne nañ mën naa sant itam média bi nga xam ne ñii dañuy bind ñii di wane ñii di wax sant na ñëpp gërëm na ñëpp kenn ku ci nekk yàlla na gisuk yokk ci ab liggéeyam ci daraje Sëriñ Fallu wasalaamaaleykum. mbooloo mi ñu tàllal nag sëñ Abo ñaan sëñ Fallu Sëriñ Tuuba Cheikh Ibrahima Fall ñaanal Mbakke yàgg fi téwér amin presse bi yëpp gërëm nañ leen sant nañ presse bi yëpp jërëjëf Sen TV jërëjëf ci Sen TV jërëjëf kon mbokk yi mu ngoog loolu mooy li nga xam ne kon moom moo fi ruusoon mu doon kàddu yi nga xam ne kon moo ko doon tëj